أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بك جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سين بكم طالبي Mor Sall moo leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq tey di leen baal di ñaan sunu borom boole ñu baal di jiite ci nuyoo bi ak ziyaara bi al xalifatul aam al cheikh Seyyid al Muntaqa ibnu cheikh Mouhamadul Bachir di ñaan yàlla sunu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba naal yi mu sóobu ci liggéeyal ko maam yi tedd ja mu àggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare bu baax a baax mboolem waa chaîne YouTube Kennel Ahmadou di wax ni seen mbokk Mor Sall moo dikkaate yéen ci yóbbal bés bi comme nañ ko daan defee fan yëpp ñu xawoon ko def nag nekk ci yitte rek waaye ñu ngi koy tubb bu baax a baax di ziyaare bu baax a baax mboolem waa chaîne bi di wax ni ñu ngi toll woon ak yéen ci téere Sëriñ Tuubaa ñu wax Masaalikul Jinaan ci Sëriñ Tuubaa fi muy jàngale xam-xam ak njariñ ak nuñ ko war a fonke ba fañ bunt biñ génn nag Sëriñ Tuubaa doon ci wax naan xam-xam borom xam-xam dañ koo xaaj ñaari xaaj bi ci njëkk mooy bi feeñ ak beneen bi mooy bi nëbb bi feeñ ñu ngi koy tudde fiq bi nëbb nag mooy tasawuf mu ne képp ku jiital bi nga xam ne mooy fiq bàyyi tasawuf kooku ëllëg dina am ak rëccu waaye tamit képp koo xam da ngaa bàyyi fiq tamit di jëfee tasawuf kese ëllëg boo demee yaman xëyam di nga am ak rëccu fa sa boroom mu ni kon li war mu ni fa waajibun ala ibaadi turran jamuha li kay yenaalu ajra li war mooy jaam bi na fexe moom ba boole ñaar yëpp mooy di dundal ñaar yëpp muy fiq bi ak tasawuf bépp mooy bu njëkk bi ak bu mujj bi mu ni waman tafaqaha bila tasawufin fa zu tafassuxin sarixin faarif dani képp koo xam daal day jël fiq rek di ko jëfe ndax dani képp koo xam day jiital fiq di ko jëfe bàyyi tasawuf nee na kooku ab kàccoor la bu biir waman tafaqaha bila tasawufin fa zu tafassuxin sarixin faarif mu ni ba tey waman yakun bi aksin za fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nuhu nee tamit ba tey ki nga xam ni dafa def contraire bi maanaam dafa def sofaan ba moo di jëfe tasawuf di bàyyi fiq nee tamit loolu gënu nee na kooku kat ba tey dañ koy limaale ci nga xam mooy tazanduq mu ni waman li fiqhin wa tasawufin jamaa fa huwa allazi xoqa lahu an yutaba axraja zal xukm imaamu Malik rahimahu radiya anhu Malik Sëriñ Tuubaa nee na jaam bi dafa war a boole di jëfe fiq ak tasawuf yëpp ndax nee na àtte boobu ci imaam Malik la ko jële wa man li fiqhin wa tasawufin jamaa fa huwa allazi xoqa lahu an yutaba axraja zal xukm al imaamu Malik rahimahu radiya anhu Malik nee na kon muy ñaari muy tasawuf ak fiq ñaar yëpp jaam bi daf ko war di boole di ko jëfe waaye waroo bàyyi fiq di jëfe tasawuf kese wala nga bàyyi tasawuf kese di jëfe fiq ndax boo xoolee wax na ca jeexalkaay ca suufa ca lañ weesoon mu ni fa waajibun ala ibaadi turran jamuha li kay yenaalu ajra li war ci jaam mooy dafa war a boole ñaar yëpp ngir mu am ay may moom jàmbe wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilta saada ajal fa fihi majtahad wa fi tasfiyati fi kulli afati wa fi tanxiya yooyu yëpp day leeral rek ba tey njariñ nga xam ne moom la jëfe xam-xam am ak jëfe ñaar yëpp am kon liñ ci tënk rek mooy Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam ñaari xaaj la bi ci njëkk mooy xam-xam bi feeñ biñ mën a gis te mooy fiq beneen bi nag mooy tasawuf mu ni képp koo xam da ngaa jël xam-xamu fiq kese di ko jëfe bàyyi tasawuf ëllëg di nga koo rëcc waaye képp koo xam da ngaa bàyyi jël tasawuf di ko jëfe bàyyi fiq ëllëg di nga koo rëcc mu ni ki nga xam day jëfe fiq te bàyyi tasawuf nee na kooku kàccoor la wax ba tey tamit ni kiy jëfe tasawuf bàyyi fiq tamit kooku tamit te zanduq la mu ni nag àtte bi mi ngi ko jële ci imaam Malik muy ñaar yëpp dañ koo war a boole di jëfe fiq ak jëfe tasawuf yëpp kon yëbalu ñu ngi noonu ñu ngi yemal fa sunu kàddu bi suba jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.